ci yoonu murit yenn saa yi lan moo tax Alpha du ci wax. Alpha moom maa jàpp ne moom dafa yàkkamti rek yoonu murit bi gàkk bu ci am rek mu wax ci te yaakaar naa ne lépp lu mu bind ba ci jullit yi sax am na ci ñi ngi naan ay jullit lañ waaye boo xoolee ba ci biir ay naafeq lañ te moo ne ñi ngi ci biir jullit ñi daw kon murit yi faaw mu am loolu mais lan moo tax chaque jour du wax maanaam li nga xam ne moom mooy lu baax li ne suñu mbokk murit yi kat lu ñu mën a waaye lii kat de ñu ngi koy rafetlu wala yooyu loolu rek man moo ma jaaxal ci Alpha loolu laa bëgg a laaj Alpha lan moo tax du wax ci yu baax yi. waaw fay sa micro dégg naa la su ma ne fay sa micro bu ko defee li may wax li may tontu mu gën a leer lu njëkk mooy wax ni man ci yoonu murit kese laay wax loolu moo njëkk a nekk njumte man damay wax ci bépp pas-pas boo xam ne wala mbind bu ñu mbind la bu ñu bind mu wuuteeg alxuraan ak sunna nit ñi di ci langaamu di tollale kooku ak yàlla bépp mbind boo xamante ni gis naa ni boo déggee ñu ne sëriñ bee yàlla sëriñ bee sàkk jaam yi sëriñ bee sàkk yàlla sëriñ bee boroom na am mu am sëriñ bi du moroomu yonente du moroomu malaaka man bépp mbind bu mel noonu dama koy teg ci pencu mi leeral ko ngir ñooñu lañu fas ba di ko wax ci sëriñ bi ñu xam ne loolu wërut loolu moo tax man may gën a focaliser wu ci mbind yi nga xamante ni day woote ci kennal sëñ bi di dendale boppam ak yàlla ak sëñ bi léeg-léeg di woote woo moomeelu yàlla di ko askanalee boppam ndax ci mbind yooyu tey la bokkaalekat yu bari toj yu wax ci yoonu murit yépp ba 50% wala 60% ci murit yi gëm loolu nga xam ni loolu suñ ko gëmee buñ ci faatoo safara lañ jëm ndax bokkaale la ndax yàlla moo ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bi ku faatu ci bokkaale yàlla du ko jéggal man dama leen di jéema nag ci mbind yooyu laa focaliser ngir ma bokk ci sabab bi tax yàlla di leen sauver keroog àllaaxira moo tax ma focaliser wu ci yooyu leeral yooyu ba ñu xam ni kat mbind mi ay njuumte la ba ñi daan sukkandiku ci mbind mi di bokkaale sëriñ bi nga xam ni mën nañ cee faatu wóorut ndax dañ ko teg fan lañ ko teg sëriñ bee ko bind ba mu nar leen a xañ passeportu aljanna muy tawxiid ma ne ñii kat samay mbokk lañ comme que samay mbokk lañ bëggal naa leen lu baax bëgguma kat ñu tàbbi safara te yàlla am na lu ma xamal as tuut fa ñu sukkandiku mu nar leen tàbbiloo safara ay mbind yoo am ci lañ sukkandiku ba di bokkaale yàlla borom bi subhaanahu wa taala xaaral kat mbind yooyu ma duur ci baaraam leeral leen ni lii kat ay njuumte la ba ñu mun koo moytu loolu moo tax ma focaliser wu ci mbind yi nga xamante ni ay erreur la ndax mbind yi nga xam ne yu jub la loolu leer na ñëpp xam nañ ko kenn du ci bokkaale yàlla leer na ñëpp kenn mënu see bokkaale yàlla mbind yu jub yi kenn mënu see dem safara waaye mbind yi nga xam ne taalibe dañ koo gëm ba ne sëñ bi amul morom sëriñ ba yor caabi aljanna sëriñ ba yor ruu jaami sëriñ bi àllaaxira bu yowmal qiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne sëriñ bi taxaw ne ma romb yàlla ak yonente bi dem ci sëriñ bi mbind yooyu nag laay fas yéene di leeral ngir sauver samay mbokk am na ku ne léegi yàlla inna allaha yaxfiru zunuba jam yàlla day jéggal mboolem bàkkaar waaye demal ci beneen aaya alquran mooy leeral alquran inna allaha yaxfiru zunuba jamian la yàlla wax waaye nga dem ci aaya bee mu ne mu ne lan inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi léegi zunubu jamian yu muy baale yàlla ne la lii bokk ci kat shirk mun inna allaha la yaxfiru an yushrak bi mu def exception ne la bàkkaar bi kat moom ku ci dee yàlla du la jéggal te bàkkaar boobu la Sénégal yi bëri di faatuwaale ñaata Sénégalais ñoo faatuwaale sëñ Fallou mooy borom na am mu am ñaata Sénégalais ñoo faatuwaale sëñ Saliou mooy borom jamono ñaata Sénégalais ñoo faatuwaale sëñ Fallou mooy borom na taw mu taw bu nee mu taw day taw bu nee du taw du taw ñaata nit ñoo faatuwaale ni Serigne Touba moo yor ruubu jaami ñaata nit ñoo faatuwaale Serigne Touba moo sàkk jaami ñaata nit ñoo faatuwaale Serigne Touba moom sa baay moom sama baay ñaata nit ñoo faatuwaale ni
sëriñ bi moo yor ruu jaami ñaata nit ñoo faatuwaale sëriñ ba yor caabi aljanna ah ñu ne attends nit ñi kat ñu ngi faatu ci loo xamante ni meru bi yàlla la ci bàkkaar boo xam ne yàlla nee na ku ci faatu du la jéggal comme kat nañu taxaw ci loolu fan la ko nit ñi teg ci ay mbind yi kat nañ ko leeral moo ci loolu nit ñi mais lu leer mbind yoo xam da ngeen dee leen julli da leen saraxe loolu leer na amuñu ci problème loolu ñu ñëpp d'accord nañ ci ñun ñëpp dëppoo nañ ci waaye lu ñu wuute kat nga xamante ni nit ñi ci la ñuy réew dafa am cosaan sax mbind yu leer yooyu dafa am cosaan alxuraan ak sunna naam barakallahu fiik am na cosaan ci alxuraan ak sunna loolu moo tax may focaliser wu ci mbind yi nga xam ne safaan la bu leen fàtte nag alkaatibul bagdaadi boobu léegi maa ngi koy wër xaw ma fu mu féete ak ibnul xuzaafata jërëjëf bàyyi ñu lay ziar parce que lu ñu dese 17 minutes moo ñu dese كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.